abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. asalaamaaleykum auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw ba nu sant yàlla julli ci yonent bi ñoo ngi sant Cheikh Khadim di ñaanal suñuy waajur suñu borom yàggal leen fi te bàyyi leen fii ñu yàgg ak ñun di ñaanal njaboot gi ak Sénégal yëpp fi ñu toll nañ ñoo ci gàmmu Njaareem ñoo ngi Njaareem fi ñu toll nii retrouvailles am na ci ay ndaw ñoo xam ne ñoo ànd démb nekkoon ci dëkk bi fekkee lu bëri nag ci ay mag ñoo xam ne nekkoon nañ fi di sellal yoonu murit di nga am ci taxawaay bu am solo ñenn ñi ay seex lan ñenn ñoo xam ni sëñ Tuubaa leen defar ñenn ñoo xam ni ay kilifa yoon ñu mat kilifa nekk ci réew mi nag dara ñaawut Jurbel nekkoon dëkk boo xam ni dëkku ñu ko doon wooyee kër mag moom kër gu mag sëñ Tuubaa dëkkoon fi nekkoon sasoon fi 15 ans yi fi la ko defee fi la bëyti nekk fi la jumaa ji nekk ndaw yooyu nag laa nekkal tey retrouvailles ñu nar a waxtaanee nag dëkk bi démb li fi amoon pour ñi nga xam ne nag ñoo fi nekk tey ay ndaw mën a roy ci kàddu yi nga xam ni gars yi moom lay waxtaanee tey ma nekk ak ki nga xam ni mooy Cheikh Lam di sama xarit sama wóolare ñu àndoon ñu doon ànd démb def lu ne àndandoo defandoo lu ne ak tafaam boobu bi nga xam ne tamit sama doomu nijaay la sama doomu maam la sama doomu bàjjal la sama doomu mbokk la sama sagg la sama lépp la ak galas bi nga xam ne tamit moom tamit sama wóllëre la di Baye Fall tey nag sama gaay dañuy waxtaanee Njaareem démb bëgg a tàmbalee rek ci sëñ galas Baye Fall ndax am na lu bari loo xam ne fekk na ko fi waaw mu ñamal ñu tuuti rek bu ñu paree mu paas Tafa bu paree mu paas Cheikh Lam waaw sëñ galas wax ñu tuuti rek ci Njaareem mu démb ndax gis na ni ndaw ñi tey am na ñu bëri loo xam ne seetlu nañ ko ci ndaw ñi ñu bëggoon rek bu ñu tombee ci vidéo bii ñi nga xam ne nekkoon na fi démb doon defar bu leen déggee mu mën leen jëriñ ndax chaîne bi nga xam ne mooy Mef7 TV loolu rek moo ko tax a jóg Maam Fallou TV bi loo ñuy wax ci démb ak Njaareem seen ndaw démb lan mu meloon fi démb. asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi sama mbokki Njaareem yi ak sama yeneen mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a ngi feneen ci mag ñi ak ndaw ñi di leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay waaw di leen xamal ne ñun def Fall Yaram ñun moom xamuñu dara sax mënuñu dara it waaye Cheikh Ibra lañ yaakaar te bëgguñu lu dul Cheikh Ibra gëmuñu lu dul Cheikh Ibra it nag waaye dañ laa bëgg a xamal ne la maam Cheikh Rafal su fekkente ni yàlla dafa dogal nga bëgg ko daa am nooy taxawee. waaw Cheikh Fall soo ko bëggee na ngay taxawoon ban taxawaay ngay am. daa am taxawaay boo war a taxaw ndax jëmmi Cheikh Raya Fall ji daa doon loo xam ni saay boo ko dee nuru nurulu war ngaa ànd ak set ak sell ba ku la gis bëgg la di roy ci loolu waaye am na taxawaay boo xam ni boo ko taxawee da ngay xajamal sa bopp defe ne yaa ngi xajamal yoonu Cheikh Ibra bi te mënoo koo xajamal ndax yoonu maam Cheikh Rafal yi kat la sëñ Modou Fallou Fall waxoon nit a ciy wax ba yàq ko ci mbaa nga def ci ba gaañ sa bopp waaye kenn mënu koo yàq ndax fam ko sose ñun fekkewuñ ko xamuñu ko te ak bëgg ak lu ñu dimbale ak lu ñu xëttali moo taxoon mu sos ko ak mu dox ko ba tey jëmmi Serigne Touba ji ku ciy jëriñu grâce à maam Cheikh Raya Fall la kon suñ koy roy daa war am nuñ taxawee ni ñuy taxawee mooy loolu ma la wax ndax ñun kat moom duñu dara sax matuñu dara lii ñuy wax ni dañuy jéem rek ndax bëgg ndaw yëpp àndandoo soppiku doon benn ndax jamono dafa soppiku te jamono bu soppikoo daa am noo xam ne boo ko toppee mu sànq la. léegi nag duñ def lu jox Tafa moom tamit mu nuyoo waaw ngir rek nett li démb Njaareem rek incha allah. salaamaaleykum mbokki taalibe yi di leen sant di leen ñaanal. waaye nag xool émission bi xool live la boo xoolee conseil bi nga koy jëlal bi waxtaan bi live la donc amul dara lu non alaaji rek maa bëgg a wax loo ci Njaareem moom waa démb lii moo xam naa topp nga ko côté bu ne ngir bëgg koo am mais tey la ko yàlla dogal mais baax na kon léegi daal ñun daal ñu ngi nuyoo di xaar ba ci kanam ba waxtaan wi gën a yaatu ubbeeku bu ko defee ñu wax Njaareem lu bari léegi di wax ci Cheikh Lam Cheikh Gueye. asalaamaaleykum wa rahmatulah taalaa wa barakaatu barke borom Touba barke maam Cheikh Raya Fall Lamp Babal Mouridina mi tax ñu jëriñu Serigne Touba te ku am
dara ci Seexul Xaddim Cheikh Ibra Fall a tax kon murid yi war nañ koy bàyyi xel saa su ne waaw ndax sëñ Saliou mii fi mujj a toog xalif sëñ Touba de yi daana wax sa bàyyi Cheikh Ibra Fall ak sëñ Touba ñaari jëmm kenn kon moom gindi nañu ci kon mooy Cheikh Ibra Fall ki njëkk a toog ñaareelu xalifa sëñ Touba di sëñ Fallu bi mu toogee juróom benn dërëm la génne jënd ci mbaxanam curu cara sol ko ni man Fallou Mbacke mi Baye Fall la kii fi nekk tey sëtam bii di sëñ Mountakha mi baax mii nga xam ñoo ngi ñaan suñu borom yàlla yàggal ko fi mu ànd ak wér ak wérle te li mu naanal yéenal maam liggéeyal ko sama borom def mu àggale ko den na ba ni dañuy taali Cheikh Ibra Fall bu bëgg dëggal moo ma gënal sama jëmm ji kon Baye Fall war naa mën a xam boppam Baye Fall war a mën a xam mooy kan am na ñu nag ñu koy wuyoo nag di ko duudoo waaye ñooñu du nee Baye Fall seen baay bopp la ndax Cheikh Ibra Fall l'islam mi ñuy ngawte di ko coow sax dañuy na ngeen jàngal gono yi sariya ndax doolu yi suñ tubaab yi dañ ne képp àdduna te bu ñu leen jàngalul sariya danañ topp doole yoon wi ba duñ jëf-jëfini yoon wi ba ñu ngi ciy boole yu bari yoo xamante ni bokku ci te Cheikh Ibra Fall daaw doxe noonu ma bëgg yéen ndaw ñi nga xam ne da ngeen riir jëm ci Cheikh Ibra ngeen jéem a gëstu bu baax kan mooy Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall daraam taxut daraam tagut daraam taxawut waaw Cheikh Ibra Fall daraam taxut daraam tagut lépp mooy dox daan na toog na ba yàgg na bisimilah jàmm sëñ Bamba dëkk la man Cheikh Ibra Fall maa yoon wu ciy jëm ku jaar ci ñàll wi nag doo mën a dem ndax képp koo xam ne da ngaa jëm ci ab dëkk da ngay taxaw ci kaw yoonoo lu yóbbu fa jaare yóbbu la waaye boo jaaree ci ñàll dara du la mën a yóbbu waaye laa da ngay jëm niñ dem ba génneeku rek jaar ci yoon wi te ndimbal nga mën a am ba jaar ci yoonoo Cheikh Ibra Fall dimbal nga mën a jàll waaye boo ko amut boo amul dimbal doo mën a jàll ci kaw yoon wa noonu nag Cheikh Ibra Fall rek lan gëm man sama sëriñ Mbàkke la sëñ Ahmadou Dieye moo jur sama sëriñ sëñ Ahmadou Dieye moo jur sama bàyyi sëriñ sëñ Dame Mbàkke sëñ Ahmadou Dieye moo ko jur sëñ Dame Mbàkke moo jur sëñ Ahmadou Mbàkke sama sëriñ waaye man Cheikh Ibra rek laa gëm sama sëriñ xam na ko ci man ba sama tuut tànk mi mu jëm Cheikh Ibra Fall laa ko tuddee te li may wax Moustapha mi doon na ci seede waaw léegi nga teg foofu solo waaw xam nga dañu toll ci ndaw Sénégal ci ndaw àdduna ndax ñun ñi ay ndaw lan jaar nañ ci ndaw waaye taxul ñu wàcc yoon taxul ñu nekk ndaka sul noonu ndax koo ci gis fii ki toll nii am na njabootam am na soxnaam am ay doomam te ku ci nekk tubakal la yaa ngi teg sa njaboot ci yoon léegi nag comme ñun dañu am chaîne boo xam ne mi ngi tudd Mefset TV te ay kilifa yu bëri di ko bàyyi xel ñu bëggoon rek waxtaanee maanaam démb ndaw ñu doon dundee ci dëkk bi ni ñu doon toppee digalu mag ñi maanaam bañ a bokk ci ñi nga xam ñooy yàq maanaam yoon bi baa ñu koy tilimal comme ni nga ko waxee loolu nag mooy wundu émission bi ndax sànq ba léegi maa ngi dégg ngeen wax ci mag ñi seen i xar baax seen i baax loolu nag laa bëgg Sénégalais yi dégg ko ndaw ñi dégg ko ñi dégg kër gu mag fii di ak Sénégal gi yëpp ngir mën a jariñu seen i kaddu c'est important parce que ndaw yi dañ toll jamono joo xam ne ndaw yi ñoo war a wax ak ndaw ñi yaa ngi dégg donc moo tax yéen comme exemple war ngeen mën a maanaam wax loo xam ni ndaw ñi nañ ci jariñu man mii di wax ak yéen jariñu ci ak keneen ak keneen ko xam ne ngi bàyyi xel chaîne bi nga xam ne mooy Mefset TV kon sëñ Fallou Galas li may laaj rek mooy démb njaareem am na fa leen dundee en tant que Baye Fall waaye en tant que sénégalais waaye en tant que ku dëkk njaareem kër gu mag bokkoon ci ñi nga xam ni daanaka mën na wax ni que ay royukaay lan nga ñu mën a nettali ci yéen ngeen doon dundee ak mag ñi fi nekkoon démb. waaye njabootug léegi gi njabootug kanaara la léegi da ngay jiitu ñu topp ci sa ginnaaw lu leen neex la ñuy def dañ lay jiital ba pare di la fakkatal waaw te nit ki mënoo ne da ngaa bëgg a jariñu ci moom ba pare jiital ko di ko fakkatal loolu mënta ànd bu boobaa woowaw yoonu gàtt lay doon waaw te jamono ji ñu toll nii barki maam Cheikh Ibra Fall gone gu ci amut kilifa billaahi wallaahi wa taalaahi da ngay yéex a réussir daa fekk nag ñun suñuy jamono li taxoon ñu tane leen xëy na tanewul leen sax ndax ñoom ñoo raw ndax ñoom yaakaar nañ fi ñu toll ñoom ñoo raw ñëpp ndax jamono ji dafa yàqu-yàqu goo xam ne fi ñu toll nii tey xale yi ñun bu njëkk suñu waajur yi dañ daan nekk ci koñ bi nekkoon nag ñoom ci koñ bi bu doom da amoon naa audience su doomu Tafa Mbub su ma ko gisee mu nekk ci ndaka su dul noonu su ma ko fekk ci yoon yi duma ko ba mu bëgg a dee te dara duma ci fekk waaye tey jii boo fekkoon gone gu nekk ci naka su dul noonu soo ko laalee waajurama lay njëkk a àkk si te loolu taxut kilifteen gi wëy
kon damaa bëgg yéen xale yi ngeen am xel bu leen xool ci sama wax ji de ne grand bi dafa dox ay aw yoonam ba mu jeex lu ne def na ko lu ne fu ne jaar na fa déedéet xëy na bugguma fi ma jaar ngeen jaar fa mbaa li ma def ngeen def ko moo tax ma leen ndax li leen jëriñ rek laa leen di wax ndax bu doon loolu lii may wax nii du ma ko wax kon bu leen xool foofu da ngeen di xool ci li may wax su fekkee ne gis ngeen ci njëriñ ngeen jëfe ko su ngeen ci gisul njëriñ ngeen seet leneen loo xam ne njëriñ la ngeen jëfe ko waaye am na taxawaay boo xam ne doxalin boo xam ni ah jamono jii gone gu ko moytuwul dana doy waar lool ndax fi mu toll nii kilifa amatul mbaa boog ñi ko am bariwut mbaa kenn bëgg wutatuñ ko bu tey may yilif la nag tey nga yilif moom moo ko gën a wóor waaw loolu moo ci am solo. waaw comme ni ko sëñ Fallou waxee rek jamono ji nag moom dafa xaw a yàqu xawta yàqu sax dafa yàqu mais nag ña daan baax ña ngay baax ña bëgg ñu leen yilif leen ba tey ñu ngi leen di yilif mais ñi bëggoon ñu yilif leen moom ba tey kenn du leen yilif ba tax na àddina demee na noo xamante ne nii ku yabu rek bul topp sa xol del doxe sam xel loolu mooy nit dafa war a doxem xelam te bañ a doxe xolam parce que ñun bañ ciy toll ñun yow laa ci xam nga ci lu bari waaw fi nga yaroo ñun dañ daan am kilifa timis rek daawuñu fay fekk ci mbedd mi comme ni ko galas 6 heures fu mu jotee barke yàlla ñun dem doo toog sax ban la koy wax da ngay def directement dem kon bu ñu yàlla dimbilee ñu yar nu ci loolu ñun war nañ cee mën a yar suñuy doom kon am na ci loo xamante ni nii ñun duñ ko def man boog du ma ko def mais fu mu ne instant bi nii doomi jàmbur joo dóor comme li ko galas waxee non bu boobaa da nga dem ak bàyyam police mbaa sinon ñu tam la mbaa ñu wax la loo xamante ni du la neex man nag li may gisee mooy dama bëgg xale yi am kilifa ñu jàpp ci dimbale leen te yàlla tax ndax ku leen dimbalewul rek ñu sànku te dañoo nekk ci yoon ñoom sànku nañ presque ba pare ñu ci ëpp waaye ñu ci ëpp tam am nañ kilifa waaye ñu ci ëpp amuñu kilifa ba tax na man li ma ciy wax mooy bu ma sañoon ñoom ñëpp yàlla ne leen yàlla delloo seen sago wala yàlla dëpp leen wala ba may leen xel moo xamante ne nii dinañ dellu si ba mën a xam kilifa wala ban mën a am kilifa waaw man noonu laa gis. waaw. waaw nga mën a delloo si ndaw ñi nga mën a delloo si as ndaw bu réer. xanaa teg seen tànk façon bàyyi tegoon seenu tànk rek jublu sëriñ bi di dégg ndigal di bàyyi ay tere sonees nag doomu aadama mënut cee ñàkk waaye dafa am loo xamante ni da nga koy tollu étape boo xam ne da nga koy seexlu bàyyil ko sa bopp ndax li tax kilifteef am solo maam Mbay Jaxate way na ko dañu am kilifa mooy li am solo soo ko amee am nga solo soo ko amul solo ku wéeruwul yomb bu max ku am kilifa mucc nga ku amul kilifa muccagoo boo ko xoolee ci rëbb moo kéwal aku bëy daa am kilifa moo tax ab rëbb du ko jam kéwal daa amul kilifa moo tax fu ko rëbb gis jam ko boo gisee ñuy wax lii nag boo jaaree fenn fii te nga xam conséquences yi ci nekk doo bëgg sa njaboot tàbbi ca lu mel noona ndax jaar nga ca ba jàlle ndax loolu suñu bilaat junj nañu ko dafa am mag ñu mos a toog ba yàgg ñu ne mag mën naa bàyyi cim réew am ci ñu tonnet xam ne xanaa bu dee mag mu baaxa seblaat dégg leen ñu leen ak mu bon maat mu ne ah Mbàkke lu tax nga wax loolu mu ne waaw gone yee bëgg lu baax mag moom bon moomee bu demee ba dooleem jeex la ko yàlla fayee gone yi bëgg lu baax duñ bëgg a mel ni moom waaw gone yi bëgg lu baax buñ ko gisee la ko yàlla fayee duñ bëgg a mel ni moom waaw dama ni sëriñ Abdou Lahad mag ngi mos nañoo toog di waxtaan mu toog di leen bàyyi xel ñuy waxtaan ba am ci ku jëriñ am mag day lu mat a bàyyi cim réew la am ci tonne ni ko xanaa su dee mag mu baaxa siblaat ni ko ak mu bon maat ne ko ak mu bon maat am ku jóg ne ah Mbàkke lu tax loolu mu ne ko waaw da nga may déglu rek ma wax la mag mu bon ma la ko yàllay fayee gone yi bëgg lu baax buñ ko gisee duñ bëgg a mel ni moom kon ak nekkam dafay am solo ñu di ko gis kon gone yi bu ñi nga xamante ni ñoo nit ci jamono ju yàqu ji ñu nekk nii war nañoo góor bëgg nañ sëñ Tuubaa nag ndax sama baay dafa ma ko daan wax dafa naan Cheikh bëgg ngeen sëñ Tuubaa waaye leen ko booleel moo leen gàllankoor ma ne ko bàyyi lu tax mu ne ma da ngeen bëgg sëñ Tuubaa bëgg oto bu rafet kër gu rafet jongoma ju rafet ñun biñ bëggee sëñ Tuubaa bëgg ñu leen di dul sëriñ Tuubaa sëñ Tuubaa ren bëgg mosuñu ko boole dara kon bu ne bëgg na sëñ Tuubaa war nañoo jël suñu tànk teg ko fa mag ña tegoon seeni tànk mooy tax ñu dem loo ngay digal ndaw ñi waaw loolu laa digal waaw tegal sa baaram foofu waaw Baye Fall waaw sëñ Galas aleero sëñ Galas waaye lu wax yéeme na de waaw
sëñ Cheikh loolu mu wax noonu loolu lu am solo la ndax wax na dëgg mag mu bon li sëñ Abdou Lahad wax rek mag mu bon la ko yàllay fayee bu ko gënee seetloo dana ko seexlu ba du ca aw kon mag mu bon moom it jar na faa bàyyi waaye yàlla bu nu yàlla boole ci ñooñu ba ñuy xool ñooñee mbaa sunu njaboot di xool ñooñee kon toujours rek li sama gars yi di wax rek ñun ci suñu bopp xëy na dox nañ sunu ndaw waaye nag it am na ci loo xam ni bëgguñu sunu njaboot jaar ca ndax retardement la daa fekk ni boobu nag li nekk ci sunum xel lii nekk ci sunum xel bokkut ak li nekkoon ci sunum xel te gis naa ne fi ñu toll nii jamono ji ñu toll saytaane daa taxaw di xëccoo ndaw yi Sëñ Tuubaa yi saytaane daa taxaw di ko xëccoo ndax xam na ni yoon wi ndaw yi aw suñ ci teggiwut seen tànk ah saytaane ñàkk lépp. léegi nag loolu nuñ ciy muccee léegi. liñ ciy mucce mooy am kilifa dégg ndigal bàyyi tere te jublu Sëñ Tuubaa kes te bañ koo booleeg dara ndax Sëñ Tuubaa kat boo ko jubloo te bañ koo booleeg dara déedéet dafa am nooy jubloo Sëñ Tuubaa du question que ne man damay jàng ñaari xasida rek daal di seex su ma lay nuyu yow mii nga xam ne xaw ma fu sa daraja toll ak sa màqaama di la jox ñaari cati baaraam di ñiŋ ndax bokkal naa ñaari xasida déedéet du foofu de. bu siiwee doon sëriñ. déedéet gis nga ko ñu magal gi du foofu de. boo siiwee rek doon sëriñ. déedéet ci yoon bi man ngaa jàng lan ba naa si am xam-xam kàggu yi kenn du la ci wax loo xamut est-ce que yaa ngi dégg jàng xasida Sëñ Tuubaa yi dara ump la ci waaye am na nooy taxawee noo xam ni am na ñoo xam buñ la xoolee duñ la naw ab taalibe day xam la mu xam dañ na la bay reere bay bajantu mi ngi ci biirub xaal te xaal fa mu ne tegg yëngul kon nan yor ji ma yor jikko joojee nit mën naa fees dell yaa ngi dégg ak xam-xam ak ngërëmul Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra te kenn du ko xam ci moom loolu dong laa ci amoon looy wax. la waxoon rek ci commencement bi wax bi rek nee naa la fu ne jamono ji dafa yàqu-yàqu goo xamante ne nii ku deful attention da nga dugg ci kam ndagam mag mooy des fois mag mu sàggal sax day juum xumala ak ci gone yi nga xamante ne dañoo toll seen digg doole gis nga xale bu nekkee ci digg dooleem bu amee kilifa rek yàlla mën na koo dimbale te déggal kilifaam nag laa wax waxuma la am kàttan ba pare di doxee sa kàttan déedéet xam nga deret day dox te deret day tàng te xale yi fu ne seen deret tàng na tàng boo xamante nii bu la yàlla dimbalewul rek boo amul kilifa rek bu la yàlla dimbalewul nga sànko loolu moo nar a dal xale yi te dama bëggoon man li may ñaan mooy xale yi maa ngi leen di ñaanal chaque jour rek li may wax yàlla na leen yàlla may xelum dëpp yàlla may leen xelum ñu am kilifa yàlla may leen xelum ñuy dégg ndigal. mais est-ce que xale yi léegi pour ñu jubbantiku dina yomb ci ñoom ginnaaw réseaux sociaux yi ak séries yi li fi xew ak li xale yi gis yaakaar loo may dëgg est-ce que tamit nekkul influence boo xam ne jëm ci ñoom. alaaji xanaa xamoo am na li ma la doon wax rek gis nga fi ndox daan taa boo demee fekk fay tepp ba pare am na xale yoo xam ne dara àdduna fëkku leen am na ñoo xam ne dara réseaux sociaux leneen a ci yam dara fëkku leen yàlla xam ne loolu boo demee la nga doon fekk ci ñoom ba tey ña nga ci ñoom parce que kilifa mooy lépp nit dafa war am base nit bu amul base rek jërut a sonn am looy jomb am looy waaw bañ waaw jomb nag moo manqué Sénégal jomb baat boobu neex na ma de. billaahi wallahi taala jomb dafa manqué Sénégal dafa réer boobu dafa réer di loolu jomb na ma déedéet ak rus na jomb mooy rus presque rek rus na maa def lii bu ma ko ay sama papa bu ko déggee wala sama yaay non léegi Sénégal amatul loolu kenn ku ne la neex ngay dund rek ni nga ko sentir rek nga koy defee ñu ci ëpp mais du ñëpp nag waaw du ñëpp am na ñoo xam ne itam jomb nanu ñoom tam vraiment jomb nanu wallahi azim fu ne adduna bi li muy tasaaroo ak li muy jaxasoo am na ñoo xam ne jomb nan xamatu la laaj sa yàlla xam na ne am na ñoo xam ne jomb nanoo def dara jomb nanoo def lu ñaaw wala jomb nanoo wax lu ñaaw wala jomb nanoo di bàyyi xel lu bëri. xam nga yow ku mel ne yow jomb nga lu bari waaw bu dëgg yàlla parce que boo xoolee fi nga bokk ku mel ne sëñ Galas mi waxi nopp ku mel ne Seex Laam mi waxi nopp kon am na yoo xamante ni nii fokk yóbbuñu quoi ñun dëgg la waaw ñun ay nit démb lan xam nañ li xew xam nañ naqar li muy saf xam nañ bànneex li muy saf kon daray àdduna dérangé tunu ñu li ñu war mooy jéem a jubbanti xale yi te bañ ñun liñ def xale yi def ko ndax xale yi xam naa ni ku bu leer. wala ñu sànku yàlla na leen yàlla taxaw amiin loolu laay wax man amiin amiin waaw si man sa waay dafa wax ci ndaw ñi léegi sànq doom solo jomb am baat moo baat jomb baat bi dafa ma neex loolu man jomb jomb xam nga jomb ak jomb dañoo xaw a jege te bokkuñu déedéet waaw bu nga tegal ma ko léegi nag
waaw maanaam boo déggee ñu ne jomb ak jom bokkut xam jom ak am jom bokkut de nit mën naa xam jom di ko wax waaye du ko jëfee jom lu ñuy jëfee la te doo ko wax loolu mooy xam jom loolu mooy wax ne jomb ñaareel baat ba ca teguwaat it boo bokkee ci askan wu baax bokk fu baax da nga ne man jomb na maa def nangam mbaa jomb na maa wax nangam ndax da ngay bàyyi xel say waajur ak sa ci fi nga cosaanoo moo tax jom am solo ci doomu aadama loo tax maam Seera Faal bi mu jébbalu Sëñ Tuubaa da ne ko naa la jébbal sama lépp ba mu def sama ngor ak sama jom sëñ bi laaj ko ne ko Ibra Faal loo jublu ci loolu mu ne ko boo ma santee dara danaa am sama ngor dinaa ko def na nga ko bëggee soo ma santee dara danaa am sama ngor ju doy dinaa am ci def sama jom ba mu mat sëkk ba na nga ko bëggee mu sottee noonu moo tax su ma joroo ak sama jom ak sama ngor da nga koy bàyyi ak man kon jom ak ngor dafay jàllale doomu aadama jom mooy lépp ci doomu aadama nit ko amul jom amul ngor mooy dafa jar moytu dafa war a jara daw waaw ngor ak jom mooy jàllale doomu aadama waaw ngor ak jom mooy lépp nit nag mën naa wax ni am naa jom am naa ngor waaye ngor ak jom mu ne ma des ko wax des koy jëf nit ñi teg ci sa bët nit mën naa yore milliard tar tax mu doylu la kooku daa ñàkk jom nit yor benn 100 francs doylu ci kooku am jom la nit su amul dara sama waajur ma ko daan wax dama yoo xam ne da ngay jël sa jom ak sa ngor def ko muy sa mamam foo dem man faa ne waaw kon bu ne bëgg Sëñ Tuubaa dañ ci war def suñu jom ñun ñii boo gisee ñuy wax ak yéen nag yéen ndaw nii danoo xam lu bari ci àdduna doo am nañu dox bari ndax àdduna kenn mënu koo xam saa yoo xëy yàlla tegal na la leçon waaye li ñu jot a xam dund ko suñuy waajur daan gis nan daan doxe ñu topp Sëñ Tuubaa suñu borom dimbali nu doon te doon yoon ci ñenn jaarat nañ ci yoon wa kon yéen ndaw ñooñu moo tax ñu leen di fàttali ngeen gëm a góorgóorlu ndax da ngeen di miir yëpp mab yéen ñëpp dem Sëñ Tuubaa bari nañu jëm Sëñ Tuubaa nag te xamuñu yoon ñu doxe te mag ñi ne yoon fii daan jubbanti gone ñu ci bari rag naan ñun ñi ñoo fi des daan ànd ak mag yi daan gis ni daan doxe moo tax ñu leen di dimbali ci suñu kam kàttal leen jotoon a xam ci mag ñi ni daan doxe ñu leen ko yow leeral la nii loolu lañ ci jublu waaye jëma ñu jël intention ngir waar kenn mbaa ñu jéem a jubbanti kenn ndax jàpp ñu boo xam jub na noonu déet am déet ndax kenn ku ne am nga sones am nga passé ki tëdd ci loolu nag ki loolu ne ki tëdd ci dugg ci biirum néeg moo la njëkk woon ni ñuy toogee ci biirum néeg moo tax yéen ndaw yi ñuy waxtaan ak yéen pour ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax ndax ni ngeen maag bi jëbil si Sëriñ Tuubaa daa ci war a boole ak xam aku déglu aku yar ak i teggin tey déglu mag ñi waaw ndax mag ñi lu am solo lan ndax bari na yu bari yu fi des ci mag ñi di ko mag ñi di ko jëf léegi ci mag ñi lañ ko gise woon kon nag boo nee da ngaa bëgg Sëñ Tuubaa mag ñi ñun ju defaroon ne fi te nu ngoo déglu seen digal nu ngoo déglu seen lu la sant nga doo ko def lu la tere doo ko bàyyi da ngay nax sa bopp rek dugg saxaar yenn say bagage la loolu dugg saxaar yenn say bagage ndax ku bëgg dëkk boobu dëñ mu yomb ci yow da ngay déglu mag ñi foo manti dem boo liggéey da nga am njariñ waaye bu fekkee da ngaa bëgg ne sa àdduna yor sa cëgal guy di dox ah néew ma di nga jàll waaye dina jafe lool Sëñ Tuubaa nag moom noo wàccoo naa ñun ndax lam ñu digoon ñun mag ñi ma toppoon Sëñ Tuubaa ñun xam nañ ne mate nañ ko Sëñ Tuubaa lim ñu digoon lépp defal nañ ko wàccoo naa ñun nag ñoo ci des koo xam ne da ngay mbubbal Sëñ Tuubaa nag yaakaar Sëñ Tuubaa ku la gis war na laa naw wala mu fonk la kon ndaw ñi yéen ñu topp Sëñ Tuubaa tamit dëgg ci yéen ngeen ne da ngeen a bëgg Sëñ Tuubaa war ngeen a gën a góorgóorlu bu baax ñëw ñu nag ngir wax kenn ngir di ko jaay luñ ko xam ak lu nangam ñun suñuy bàyyi fii la newoon doon topp Sëñ Tuubaa ci njaaram gii daan ko liggéeyal ñu gis na daan doxe mooy jëfe ndigal bàyyi tere képp koo xam ne da ngaa bëgg lu baax nag da ngaa war a teg sa tànk ci foofee te bàyyi yenn yi ndax mbir mi doy na waar loolu léegi jamono bi yu ne mi ngi xew ci réew mi te yooyu amutoon lu ne mi ngi xew ci réew mi te yooyu amutoon waaw yu bari ñu ngi koy def su ngeen moytuwul téléphone yi ngeen topp nag di ci def yenn yi ah doomu aadama yàlla da koy sàng sutura de yàlla sàng sutura nga jël sa sutura xawee ko lu ko gën a yées ci àddina mut ni yàlla warmaal doomu aadama sutural la fonk la bañ ñu lu mu bind doomu aadama ma ci gënal yow nga jël doomu aadama sa jëmm jooju xawee ko jël sa portable loolu ñaaw lu ne nga di ko ci def di ko wane tu xooloo sa diggante boobu ba ti koy jóg ni Sëñ Tuubaa nga yaakaar da ngay nax sa bopp yaakaar Sëñ Tuubaa yaa jàpp Sëñ Tuubaa waaye Sëñ Tuubaa jàpp la ku jàpp Sëñ Tuubaa di nga jomma def lenn li ku bëgg Sëñ Tuubaa di nga rusa def lenn li téléphone yii nag na ngeen ko wattandiku bu baax a baax a baax a baax a baax ndax lu yàq àdduna ci la bokk tubaab yi ko defar sax nit ñi ko utiliser ñun duñ ko utiliser ndax tubaab bu ko jëlee yore bañ na ko ba société bi muy liggéey ca buntu ba la koy bàyyi soo wàccee ordinateur am lay utiliser waaye yéen seen téléphone yi da ngeen di dugg ci oto yi sax mag ñi taxaw moo tax barke yi jóge na fi ngeen yor seen téléphone këppoo seen tak say weer sa moroom waajur taxaw nga bàyyi ko mun taxaw ci biir kaar bi nga ne da ngay sàkk lu baax da ngay nax sa bopp mag day mang sinum yàlla la sama bàyyi ma ko daan wax ne ma ndaw li mu bëgg ci la ne li mu bañ ci la ne waaw ci mag
ne ma Cheikh ma ne ko Mbàkke mu ne mag mbaa nga sim suñu borom la ndaw li mu bëgg ci la ne li mu bañ ci la ne kon war nañoo fonkaat mag ñi bu baax ku ci dugg oto gis sa moromu yaay mu taxaw ne ko yaay kaay toog fii waaye takk sa casque sa moromu waajur taxaw te boo gisoon sa waay bokkoon ak sa waajur oto bi doo ko def da nga jóg doo bàyyi sa waajur mu ko taxaw yow nga toog waaye waajur yëpp waajur lan doom yëpp doom lan képp ku ci gis lu baax loo war a digal sa morom doom digal ko ko képp ku ci warmaal sa waajur yooyu ti warmaal ko loolu moo am solo waaye jamono bi nii muy doxee nii léegi man xawuma ko woon waaw ñu ngi sant Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall rek waaw sant Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra waaw sant Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall saa yu ñu xëyee ci la ñuy xëy ci la ñuy gont ñun nag jéemuñu intention ngir wax kenn di digl leen waaye dañuy wax rek te yàlla tax ndax nit xëy na mën naa jaar fenn foo xamante ne nii du ko wënal waaye lu wolof nee na lu mag def rëccu bu màggee rëccu ko nee na xamoon nañu ko yoon baaxul bu nu yàlla dimbale nag ñu bokk ci waajur yu baax ba suñu borom dimbale ñu ba bari ñu dëdd ko kon yéen ñi nga xam ne yéen suñu njaboot dana leen teg ci yoon woowee ku jëfe ndigal am solo ndax Sëñ Saaliw dana wax ndigal caabi la boo pee du tëj bu manqué du tijji wasalaamualeykum rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf waaw sëñ Gallas yow loo wax ci sa dernier mot la waaw lan ngay dénkaan ndaw ñi lu mujj après nga tëj nga tàggoo waaw Fall Yaram li ma leen di dénk rek mooy li ma leen wax li ma la waxoon léegi rek ne leen moom laay dénk ndaw ñi rek li sëñ Cheikh laa mu wax léegi rek bëgg sëñ Touba ak bëgg Cheikh Ibra du jaagar du ci yére est-ce que yaa ngi dégg du ci lenn lu dul joxe cër jëfe la mag ña daan jëfe tere jëfe ndigal bàyyi tere ndax kat loolu moo raw moo tax mag ñi raw ñu ndax boo nee da ngaa bëgg sëñ Tuubaa am na noo war a comporté woo am na noo war a taxawee waaye damaa bëgg sëñ Tuubaa ba pare te bu ëllëgee su ma la rombee fee su ma la xoolee ca la ngay jëf ak la ngay dund du ma la nawloo loolu asgor moomu ko nit day jombale boppam dara li ngay jombale sa bopp mooy alaaji Seex mii yàlla dogal na xamante ne ma ak moom lii de su ma ko defee su ma alaaji Seex gisee danaa am kersa kon day mel ni la ma doon woote man nekkut ndax tey man mii dama ne dama bëgg Cheikh Ibrahima Fall te boolewuma kook dara am na loo xam ni jombale naa ko sama bopp pour alaaji Seex mi gis ko ci man ndax dama kon bu ma gisee bu ëllëgee naan moom kii li muy wax dara nekkut ci moom gëmu ko te kon noonu la ñu war a doxalee dama bëgg ngeen xam ne jamono ji saytaan daa taxaw laxasaayu bu baax te gone gu ci moytuwut amoo kilifa amoo wéeruwaay mu këf la te kon yàlla leen sama borom musal ci barke maam Seera Fall ba ngeen mucc ci saytaane waaw ñu ngi leen di nuyu bu baax nag di leen ziar di leen xamal ne leen nag dañuy jéem rek waaye mënuñ ci dara dañoo bëgg rek toujours rek yoonu suñ tuwaay yi saa su ne rek ñuy am nuñ ciy taxawee ndax fi ñu toll nii jamono yi ñu toll mag ñu bari dem nañ ndaw ñee fi des te ndaw ñee ko war a doxal kon ndaw ñi war na ñoo am nu ñuy taxawee nudut nii laa tolloog nii laa mel ak lii laa am ak fii laa tolloog lii laa xam déedéet loolu du yoon wi ak taalibe lay laaj jëfe ndigal bàyyi tere am comportement boo xam ne ku ko gis xam ni kii kat bëgg na Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall te joxe na cër ba mu mat sëkk waaw kon baax jërëjëfe man daal li may jeexale mooy xale yi nanu jéem di jomb te ni abonné ci chaîne bi MF7 TV mais li may wax daal mooy xale yi nañuy jomb surtout jomb nit dafa war a jomb daal bëgg naa ko ci xale yi te ngeen abonné nag ci chaîne bi MF7 TV loolu laa bëgg ci kàttanu yàlla waa alaaji yow dafa benn jour boo xam ne dañuy ñëw spécial pour yow mën a yow ñu pelloo rek nga may laaj ma lay tontu. kon ñoo ngi ziar képp kuy Sénégal rek di leen wax ni que seen chaîne MF7 TV mi ngi nii tout le temps nii la ñuy def ñun dañuy wër lu baax la ñuy wër muy ndaw ñi di ci mag ñi di sunu maam yi di sunu baay yi di sunu yaay yi fépp foo xam ni gis nañ fa mën na fa jëlee lu baax pour ndaw ñi rek dañ koy jëli donc tey nag ñoo ngi woon fi nga xam ne mooy Diourbel ñëwoon nag ci gàmmu Njaaréem mais yàlla def nag moo daggeenteeg samay xarit yoo xam ne ñoo màggandoo fi Diourbel ñuy ay borom baax ku ci mel ni sëñ Gallas sëñ Tafa Mbuub ak sëñ Cheikh Lam di Cheikh Gueye ñuy waxtaan bu am solo jëmale ko ci li nga xam ne moom mooy ndaw ñi jëmale ko ci li nga xam ne moom mooy àdduna ak fi mu toll
ak yàqu-yàqu yi ndaw ñi nga xam ne dañoo réer xamatuñu amatuñ repère daal li lam fal naan ceeñar bi jolli ci lëndëm kenn du ko dërmal digalam kon ceeñar baa ngi nii ak Mifsud TV topp leen chaîne bi ngeen abonné te xam ne lépp lu ñu fiy wax seen njëriñ lay doon kon boog incha allah bu amee yeneen ndaw yoo xam ne rek war nañu waxtaan ak seen morom yi ñu fekk leen seen barab jël leen naturellement amul teg fii toogal nii amul toogal nii da nga koy def naturellement à l'aise comme si nekk suñu nekk di waxtaan mais li ci gën a am solo moom mooy li nit ñi wax ak kàddu yi nga xam ne moo fiy jib jërë ngeen jëpp beneen yoon incha allah